حتى حال بينه وبين عبادة رب العالمين كسب المال وتركوا ما وجب عليهم وتركوا لما خلق لهم أي خلقنا لعبادة رب العالمين لم نخلق لطلب الرزق والكسب فقط في الدنيا ولو مالك كان كثيرا لابد أن تتركوا الأموال في الدنيا من وراك كما جئت من رب العالمين كذلك ترجع إلى رب العالمين جئت عريانا وترجع عريانا لا شيء لك حين الولادة أو بعد الولادة ولا شيء لك بعد الموت إلا عملك في الدنيا إلا عبادتك في الدنيا فإذا فلنلازم عبادة رب العالمين ولنتفكر جيدا مما نقوله ومما إلى ما نقوله أو ومما نفعل في حياتنا طول حياتنا في الدنيا لكي نميز عبادة رب العالمين وكسب المال لابد أن نكسب المال هذا مما لابد ولكن لا نحتفل حتى حال كسب المال بين العبادة ووحدانية رب العالمين بل يؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى والله الآخرة خير من الدنيا وما فيها لأن الآخرة باقية والدنيا فانية كيف تفضل الفاني على الباقية كيف تؤثر الفاني على الباقية ولذلك هذا الفيل الأمر للنبي الكريم كان قبل مجيء النبي الكريم في كتاب موسى وإبراهيم عليهما السلام وإبراهيم جد موسى عليه السلام وموسى ابن عمران هذا النبي الكريم هذا الرسول الكريم عمران ولد من أفريقيا ولد في مصر في تباس أو في تيباس حيه في وادي الملوك يسمى تباس من هناك ولد هذا النبي الكريم أول رسول ولد من أرض أفريقيا هو عيسى عليه السلام بن إمران بن يسور بن قاهر بن لاوي بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم عليه السلام من أفضل الأنبياء ولو أن الأنبياء كلهم فضلاء ولكن موسى لقى من خلق الله أصنع وأقبى خلقا وجسما من خلق رب العالمين وهو فرعون ورباه فرعون فأصبح رسولا فأصبح نبيا كما ربى جبريل عليه السلام سامري فأصبح كافرا داخلا ثابتا في النار كفل فرعون كفالة فرعون وكفالة جبريل فشتان بين كفالتين فشتان جدا هذا نبي مرسل وهذا فاجر كافر يدخل النار ورباه جبريل إذن لأنه اختار الدنيا مع فرعون اختار سامري الدنيا وهجم على موسى وكفر برسالة موسى وكثيرا ما سبب من فكرته دخول بني إسرائيل النار من موسى من سامري
لأني لا أقول موسى سامري اسمه موسى ولكن هدارا لأن رب العالمين لم يسميه بموسى قال فقط سامري. إذا كنت عالما تقيا أنت اكتفي بسامري دون موسى، ولكن اسمه تعريفا وتبيانا موسى، ولكن لا نقول موسى سامري، لا نكتفي بسامري. اختار الدنيا وهو مما نجا مع موسى من كيد فرعون، وكان يعمل من مع قوم فرعون. سامري هذا رباه جبريل في الغابة، لا يأتيه إلا جبريل، لأنه لم يورث أمه ولا أبوه. يأتيه جبريل في الغابة يربيه من هناك حتى ترعرع فأصبح رجلا كاملا، وأصبح من زعماء فرعون. ولما جاء موسى عليه السلام كفر سامري بموسى. وما قدبك يا سامري؟ قال بصرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما قدبك يا سامري؟ انظر، موسى ناداه يا سامري ولم يقل ما قدبك يا موسى سامري، لا. إذا نكتفي ب يا سامري وبس. وما قدبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا وقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها جعل لهم العجل من أثر فرس جبريل. كان عالما جدا ولكن تحت موسى عليه السلام. ولذلك لما أراد موسى عليه السلام الخروج من مصر جاءه جبريل: يا موسى إن لك جدا وهو يوسف عليه السلام مدفون في النيل، لابد أن تسافر معه إلى بيت المقدس. لا تترك جثة يوسف في نهر النيل، لأن يوسف عليه السلام دفن في النيل، ولذلك كثرة بركة النيل من أوغندا حتى يصل إلى مصر. قال موسى: كيف أعرف قبر يوسف؟ وقبر يوسف في الماء. وقالوا هناك عجوز إذا سألتها ممكن أن تبين لك مقر قبر يوسف عليه السلام. وفعل موسى ما فعل، وسأل تلك العجوز وكانت أعمى لا ترى شيء لكثرة السن، فسألها موسى وطلبت من موسى الرؤيا قبل أن يفعل شيء، لأنني هريمة عجوز لا بد أن تسأل ربك يرد إلي عيوني أبين لك مقر قبر يوسف عليه السلام. وطلب موسى عليه السلام إلى رب العالمين عيني هذه العجوز، وكذلك رد الله رب العالمين بصره إليها، وخرج مع موسى عليه السلام إلى النيل حتى وصل في مكان قالت لموسى: أظن قبر يوسف عليه السلام هو هذا المكان، من هذا المكان. ودخل في النيل موسى وأخرج صندوق يوسف عليه السلام ورفعه
وخرج مع صندوق يوسف مع بني إسرائيل وخرجوا إلى بيت المقدس. حتى الآن مدفون في بيت المقدس يوسف عليه السلام. زرت قبر داود في إسرائيل، وسليمان وإبراهيم في دير السبع، إبراهيم في الخليل أين؟ ومكانه أول مكان نزل بعدما هرب من العراق من نمروز، نزل في دير سبع، نزل في مدينة من تراب من أرض فلسطين، وحفر هناك بئرا كبيرا. هذا البئر يعيش حتى الآن والله العظيم، وسمي بالمدينة بئر سبع، مشهور، جميع العلماء يذهبون هناك زيارة، لأن إبراهيم باب الأنبياء، جد الأنبياء، أبو الأنبياء، ولكن سيد الحنيفة. عاش عيشه كله بترتيب الرسل والأنبياء، كلهم جاءوا من سلسلة إبراهيم، بعد آدم نوح، بعد نوح إبراهيم، وبين إبراهيم ونوح هود، الشيثة هود، صالح، وبعد صالح أبونا إبراهيم. وكل الخلق جاءوا من بعد إبراهيم، من سلسلة إبراهيم، بين إسماعيل وإسحاق عليهم السلام. يا عباد الله، لابد أن نعرف أن هذا المكان الذي نحن فيه اليوم مكان لا نثبت فيه، مكان لعبادة رب العالمين، لا للنفس ولا للجزاء ودخول الجنة والنار من هنا، لا بد أن نقادر من هنا، وتركنا كل شيء إلا ما عبدنا، نصارف مع هذا إلى رب العالمين. إذن لا نترك الدنيا، لا نترك الآخرة ونتفضل على الدنيا، على الآخر. هذا ضلال وجهل، لأن أكثر خلق رب العالمين يفضلون الدنيا، يفضلون حياة الدنيا دون حياة الآخرة، وكثير منهم لم يؤمنوا بحياة آخرة، بحياة الآخرة لم يؤمنوا، يقولون بس الحياة في الدنيا، من مات فقد انتهى. هذا من إيذاء الشيطان واتباع سنة خطوات الشيطان، والعياذ بالله. القرآن الكريم بين لنا كل شيء. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد والعزة والجبروت والكبرياء والوحدانية، يا ذا الفضل والإحسان. سبحان رازق الخلق ومالك الخلق وعالم بخلق. سبحان رب العزة أما يقول الكفار والمشركون. أنت واحد يا رب، لا ولد لك ولا أم لك، أنت المنفرد ولا شبيه ولا نظير لك.
taqabbal minna salawatina wa da'awatina wa ibadatina bi fadlik wa juudik wa karimika ya rabbal alamin amin. mustahil. Allahu akbar. هذا ليس من تعليم رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا ليس من هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا يترك خطبة قط لاستماع الهاتف أبدا مستحيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن لم يغفر لنا ربنا ويرحمنا عبادة الله أعظم من كل شيء. أنت تترك كلام رب العالمين وتتوجه إلى كلام بشر مثله وأنت في العبادة. الخطبة صلاة عبادة. mbokk yi tey dañu indi addina ak li ne ci addina war a moytu addina bàyyi sunu xel ci ni dañu fiy jóge ni fi ñëwee dëkku nu fi dañu fi romb rek am na nu fu nu dëkk am na nu fu nu jëm mbokk yi foofu mooy àllaaxira. noo ngi ci àddina ñu ne waaw lu nu fi indi ñu ne dañ nu fi indi ngir nu liggéeyal àllaaxira. fii ngay liggéeyale àllaaxira fii ngay amee ngërëmul yàlla fii ngay amee yonent bi sant la kontaan ci yow ngeen ànd dugg aljanna fii dañ koy wute ci àddina. yàlla nee na loolu moo leen war góorgóorlu leen ci àddina ngeen am àllaaxira ju jàkk ndax àddina da ngeen fay romb waaye fii ngeen di dëkk ci àllaaxira. kon nag li nu war moo di nu góorgóorlu jaamu yàlla bu wér lu nuy faggu ci àddina bu mu dox suñu digganteeg jaamu yàlla mbokk yi ndax àddina dalay nax man ngaa am alal ju bare barke loolu ñu naan borom barke la lu ne nga am ko ñu ne la yaay borom barke attention de borom barke nga ndax fekk na nga boole ci jaamu yàlla. borom xam-xam la ndax fekk na mu boole ci jaamu yàlla. borom yiw la ndax fekk na ci mu boole ci jaamu yàlla. mbokk yi loo mën a am ci àddina xam-xam boo mën a xam bu àndul ak jaamu yàlla rek yow amoo dara ñàkk la. moo tax rabbul alamin ni a'udhu billahi minash shaytani rajim bal tu'thiruna al-hayata dunya wal akhiratu khayrun wa abqa inna hadha la fi suhuf al-ula suhuf Ibrahim wa Musa. yàlla nee na li ma bind li lépp lu ëpp ci ñoom dañoo tànn addina. tànn addina waaji lu ñu àllaaxira liggéeyu lu ñu pour àllaaxira. ci moo ni bis bu nekk day am ko génn addina wuti àllaaxira bis bu ne am ko la romb nga xam ko wala nga ñàkk ko xam nga yëg ko nga bañ koo yëg nit ki noonoon bis bu ne am ko gane si addina. demal maa ngi ñëw la ba mu jeex tàkk ba addina jeex kon nag bu la boo nekkee ci addina dund góor-góorlul jaamu yàlla bala ngaa jeexal ndax boo xasee jeexal ci addina jaamu yàlla jeex na ci yow. allaaxira du barabu fu ñuy jaamoo yàlla déedéet allaaxira fu ñuy bànneexoo la wala ñu la fay mbugal yàlla nu ci yàlla. ñaar yi rek moo fi am la nuy dugal aljanna fii lañ koy liggéeyee ak dogalu bi yàlla ak njëggalu bi yàlla ak yërmaane yàlla
moo tax nuy ñaan yàlla yàlla di nu jàppal boppam téyel nu boppam xiir nu ci nuy jaamu yàlla bañ ci booleeg lenn ngir ëllëg nu bokk ci ñu muy teral yàlla ku mu teral nga tedd de yàlla ku mu gërëm ñépp gërëm yàlla mu ni nag li fi ne moo di niti addina la ñuy tànn fàtte àllaaxira bàyyi liggéeyal àllaaxira topp addina ba addina dox seen diggante ak jaamu yàlla addina day dox seen diggante ba ñu weddi ni sax ni dekki amul addina ak alal njëriñ day dox seen diggante ba dootu ñu gëm sax ni yonent bi mooy yonent bi ñépp moo fi mujj loolu musiba la yàlla nu ci yàlla musal yàlla nu yàlla jàppandal boppam ba nu mën a jaamu yàlla gi ci muy dëgg ci nun benn jaamu yàlla bu nu ko yàlla nangulee rek mën na loolu rek mën nañu ci dugalal mën nañu ci am ngërëmal yàlla te nag lépp lu ñuy wut ngërëmal yàllaa ko gën a foog ngërëmal yàllaa ko gën ndegam nit doom ngay wut ngërëmam asamaa ki nga xam ni moom dina nit moom nit di rey nit di ko toraxal wala mu di ko teral ci jëfam kon nag mu wut ngërëmal yàlla moom moo tax ñu bind nu yàlla nee na li tax ma bind leen ngeen jaamu ma soxla wu ma ci yéen lenn jaamu ma rek waaye feeg lii nuy def nii noo ngi takkoog moom jàmm rek la ne am addina am jàmm rek àllaxira rasulillahi nee na hubbu dunya raasu kulli xatiatin waaw qaala nabiyul karim hubbu dunya raasu kulli xatiatin rawahul bayhaqi yonent bi nee na topp addina alali addina njëriñal addina nee na mooy bopp bépp musiba mooy bopp bépp alkaane mooy li nga xam ni moo lay yóbbu safara ñu ni yonent bi encore mu neeti addunya sijnul muumin wa jannatul kaafir yonent bi nee na addina bi kaso ku gëm yàlla la aljanna yéefar la nag waa gis ngeen hadis bi axrajahu muslim gis ngeen hadis bi nun ñi ne fii noo ko gën a dégg ñi ko jàng ñépp ndax fii da ngay gis alal ji ni muy tasaaroo ni muy dawe guddeeg bëccëg nga yëg ak nga yëgul ba yow nit jël la di la ci fay lu bare loolu yow nga diggante ci sa réew kon gis nga ko addina ni mu def waaye rikk waay góorgóorlu loo mën a am ak loo mën a ñàkk bu ci ñàkk jaamu yàlla bokk bu ca bañ a jaamu yàlla bokk ndax yonent bi nee na addina kasob jullit la luy kasob jullit la jullit dëgg li ko neex lépp du ko mën def ci addina ndax da ngay fekk ñuy taxawaalu jigéen ñiy taxawaalu man nga dem ci ñoom waaye gëm yàllaa la tere man nga dem jël alali jàmbur waaye gëm yàllaa la tere man nga dem defi nu dul noonu waaye gëm yàllaa gee la tere kon yow dafa mel na dafa am fu ñu limité wala boobu ñu tëj la amuloo droit def lépp jullit amul àq amul droit def lu ko neex ci àddina jullit dafay am fu mu yem dafay am fu muy tàmbalee am ak fu muy jeexal mi ngi tàmbalee ci gëm yàlla nekk ci gëm yàlla jeexalee génn àdduna dugg ci yërmaane yàlla waaye lu la neex def lu la neex wax ku la neex àndal boo waxee nga ni yàlla baax na yàlla moom du dañ di baax mu waaye nanu xam ni addina bii jullit du fi neex li mu waaye nag li ñu fiy jëlee mooy daana fi amee ngërëmul yàlla insha allah yàlla ko yàlla def mu kay wallahi fii la ñu amee ngërëmul yàlla bu la benn mbindeef taxaw sa kanam ba dox sa digganteeg jaamu yàlla ndax ku dox sa digganteeg jaamu yàlla rek iblis la ndax loolu mooy métier loolu mooy liggéeyam loolu la bëgg ci ñi gëm yàlla ñépp nee na genn wàll gépp bu doon sama sago damay ànd ak ñoom safara yàlla ñu ci yàlla moo yées ci jaami yàlla yi
moo yées ci mbindee fi yàlla kon bu àddina tax neexaayu Europe tax nu bañ a jaamu yàlla neexaayu Europe tax nu fàtte sunuy bokk yi nu bàyyi ci sunu réew neexaayu Europe tax loo am yàq ki ci Europe gii Sénégal wala sa réew amoo fa dara yow yaa gën a yées ci ñi génn ci doomi Sénégal da ngay góorgóorlu loo am nga dénk ko gaynde di lekk li nga am fii di jëfandikoo li nga am fii waaye bul bàyyi sa xel maanaam ni ma leen di wax ni léegi dafa mel na nun noo ngi ci àddina waaye fi mu toll nii suñuy réew ñooy aljanna waaw ndax fii boo fi nekkee di fo ak di caaxaan topp sa bakkan bii nga xam ne sa noonu la soo demee Sénégal da ngay torox kenn du la bëgg kenn du la faale waaye boo nekkee fii mu naqadi gi mooy lan loo am denc lu dul say farata yi nekk fii bu ko defee ngay teral say bokk teral sa bopp teral say bokk ci réew ma ñépp sopp na waaye nag fekk moo ànd ak jaamu yàlla gaañ loo am lu dul jaamu yàlla rek amoo dara yàlla nu yàlla tënkal boppam amiin nu mën a jaamu yàlla bu baax waaye li nuy dolli di ñaan yàlla moo di lu nu jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu waaye lu nu juum ci jaamu yàlla gi yàlla na ko yàlla jéggal allahumma anta alwahidu samad alladi lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا احد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما تقدم منها وما تاخر يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ذا الفضل والاحسان اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما تقدم منها وما تاخر يا ارحم الراحمين اللهم نحن عبيدك بني عبيدك يا ارحم الراحمين بسطنا ايدينا الى جلالتك وفخامتك طالبين المغفره والسلام ورضاك ودخول الجنه مع رسول الكريم صلى الله عليه وسلم وما ذلك عليك يا رب العالمين بعزيز سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين